benn bés am na xuloo bu metti bu doxoon ci diggante borom kër gi ak soxnaam. borom kër gi mer lool daldi wax soxna si ni ko waat naa ko ci yàlla dootuma ànd ak yow ci kër gi mukk lu dul bés boo xam ni day lëndëm ñuul kukk kenn du gis sa morom te du am benn leer. soxna si génn jëm ca këram waaye ma ngay jooy. ba mu ne wëriñ dem rekk waa ji tàmbali di rëccu ak naan man li ma def fu ma koy waxee li ma def day jafe-jafe la. mu xëy dem ca benn sëriñ ca koñ ba nettali ko ay mbiram ni ko dama cee bëggoon ku ma ci jox xalaat. sëñ bi ni ko li nga wax day garaaw na lool man de awma ci benn xam-xam teyit bés bi nga wax xawma fu mu amee ci àdduna bés bu lëndëm ñuul kukk kenn du gis sa morom amut leer man day li nga wax awma ci xam-xam. mu tegtal ko beneen kilifa ca beneen dëkk ni ko dem ca nga nettali ko say mbir ndax moo ma ëpp xam-xam ci loolu. waaje delluwaat këram tàmbali di rëccuwaat ca la mu defoon waaye nag xalaat yu bari tax na ko biddanti ba bi mu xëyee dafa gaawantu rekk dem ca sëriñ boobee ñu ko tegtal ca beneen dëkk. ba mu àggee ca sëriñ booba nettali ko ay mbiram yépp waaye nag sëriñ booba waxaat ko la ko ku njëkk ka waxoon ni ko man dey li nga wax awma ci benn xam-xam ndax bés bu ñuul kukk kenn du gis sa morom mu lëndëm lool xawma fu mu amee ci àdduna. waa ji dem ca mbedd ma toog ci benn béréb di xalaat waaye nag ca kanamam am na benn kiyesko ba fa nekk waaja di jaay ay bong-bong ak i tàngal. borom kiyesko ba mu ko gisee mu toog fa yàgg fa lool di xalaat mu ni naa dem waxtaan ak waa ji ndax yàgg na fi. moom mu ñëw laaj waa ji ni ko lan moo xew ak li tax nga yàgg fii. waaja nettali ko ay jafe-jafeem ak i mbiram ba ni mu agsee fii. waajoojee nag di ku am xel lool daa di koy laaj ni ko bi nga xëyee suba fan nga jullee fajar sa kër mbaa ca jàkka ja. waa ji ne ko biddanti day moo tax sax ba julliwuma kër ga julliwuma sax ca jàkka ja dama xëy rekk waaxu dem. waa ji ne ko ndax sa yaay mi ngi dund su fekkee mi ngi dund ndax gisante ngeen tey. waa ji ne ko déet bi ma xëyee nag dama yàkkamti woon lool ba noonu laa gaawantoo rekk jël sama saak dem. waa ji ne ko beneen laaj bi mooy tey ñaata kayitu alquran nga jàng. waa ji daal di mer ni ko yow nag sa laaj bari na lool li nga may laaj lépp tontu naa la ko dama biddanti kay julliwuma gisuma sax sama yaay kon nu may talay jàng. waa ja tàmbali reetaan daal di koy wax ni ko yow day mën ngaa dem jëli sa soxna ndax bés bii ci yow tey mësumaa gis bés bu ko lëndëmee bés boo xam ne xëy nga jàngaloo alquran julli woloo suba nemmi ko woo say wayjur ndax ñi ngi ci jàmm. bés bu gën a lëndëmee bés bii ci yow mësuma ko gis waaxul jëli sa soxna bés bii lëndëm na ci yow lool te amut benn leer. ginnaaw bi nag ci la waaji xam nag gravité bi mu def ak li ko waaji bëgg a jàngal. kon nañ ci jàng ñun ñépp mbokki jullit bépp jullit boo xam ne xëy nga julli wala suba nemmi ko woo say wayjur ndax ñi ngi ci jàmm jànguloo alquran jàppal ni bés booba ci yow dafay lëndëm lool bépp yitte joo am day lëndëm lool bunt boo fëgg mën naa tëju. kon ab jullit saa bu xëyee war nga julli jaamu sa borom tabaraka wa taala war nga nemmiku say wayjur ndax ñi ngi ci jàmm wala déet war nga jàngit alquraanul karim su fekkee mën nga ko.